je pense que accident yi am ci réew mi de buñ situer responsabilité yi ku ci nekk ci ñun dina xam ne responsable la ci li nga xam ne moo nekk di xew. salaamaaleykum Sénégal na ngeen def bàyyi leen ci jàmm daga njaboot yi ba kenn woppul bu dee disponible ngeen may ma 2 minutes seen temps ñu wax ci accident yi ji ma jox ci suñuy contribution suñu xalaat. Je vais commencer par dire que ne buñ situer responsabilité yi rek ku ci nekk di nga gis sa bopp xam ne loo war a am na loo war a soppiwaat ci sa jikko. daanaka nag am noo xam boo ko waxee walla nga jëfee ko faaw nga lore. buñ xoolee def bilan accident yi am Sénégal depuis des années dafa am benn catégorie de voitures yoo xam ne si ñooy indi accident yi ñooy indi embouteillage yi ñooy indi te du leen lu oto yi nga xam ne dañoo màgget nekk ci réew mi ngay dégg ñu naan cette place bi këpp na Ndiaga Ndiaye bi ak bii daanu na fii car rapide bi bousillé na oto jàmbur fii nii camion bii nangam loolu rek ngay dégg. bu nekk ni rek def ay jéego ci wàllum transport régulariser ko indi ci ay solution parce qu'on a un vrai problème indi ci ay solution yu am yoo xam ne si yu wóor régulariser le transport ci dëkk bi remédier aux accidents dafa nekk maintenant une urgence te laa nag dañuy commencer par vraiment li ñu njëkkee rek ci li ñu war a njëkkee ci lépp muy renforcer réglementation yi ak loi yi nga xam ne moo tënk wàllu transport. dama dégg Pape Matar Diallo Walfadjri mu ne mënul comprendre yow ngay dem yor 4x4 bu ne muut dem defi ci visite technique sa xaw a pare-brise xaw a fett wala sa amortisseur xaw a am kii tuuti rek ñu ne la d'accord daa jàllal ne rek mënoo kii nga taal oto boobu génn di dem sa kër di ñibbi tasanteeg 7 place boo xam ne benn xottu gaa ngi diree ko ci kaw dale bi. mais qu'on se dise la vérité yi fii nan la demee ñun comprendre ñun Sénégalais yi nga xam ne ñooy subir les dommages ñun ñi nga xam ne suñuy njaboot ñooy des ci accident yi ñun comprendre ñu nan la oto boo xam moo mag sama papa di mën a dawee ci réew mi ba tey jii may wax ak yéen nii te nga war defi ji 4x4 bees tax visite technique ñu ne la nangam ak nangam mënul jàll. nga gis moodu yi nekk Espagne ak Italie am seeni koppar bëgg a jënd ay oto yoo xam ne ça date de 2015 2016 2017 ñoo la mënul dugg Sénégal te Ndiaga Ndiaye boo xam ne am na 50 ans sañ a daw ci dëkk bi car rapide boo xam ne ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi muy daw ci réew mi cette place boo xam ne sunu maam yi ni sunu maam yi di doxee noonu la ñuy dawee ndax màgget di daw ci réew mi nañ bàyyi caaxaan waaye yi nga liggéey da ngay am xol def ko te vraiment on peut régulariser le transport sans blesser kenn sans lor kenn bu ma nee lor nag mooy bon père de famille bi nga xam ne ci Ndiaga Ndiayam la dépendre pour yor sa famille du ñëw nag dañu fiy jëlee Ndiaga Ndiaye dañuy def nii par exemple je vais citer un pays bu simple Afrique nii Maroc def nga xam boo demee ñu yor transport bi yépp ay Dacia la auto Dacia je vais faire la publicité à Dacia c'est parce que dañoo dem ba nga xam ne seen réew mii ay Ndiaga Ndiaye yenn kaar yenn oto yu màggee wartu fee daw pour yokk taaru dëkk ba yokk sécurité nit ñi yokk gën a yàqanal transport ba Dacia moo fay gis mooy def taxi yépp ay taxi contour taxi 50 dirham ah taxi jaune taxi noir dëkk bu nekk say couleur mu rafet ba dee silvissé ba dee organisé ba dee mais nañ dem lëkkaloog société yooyu noonu ñu defaral ñu le nombre un nombre incalculable de oto yoo xam ne mën nañ assurer transport Sénégal gi yépp ci dëkk yépp ville yépp grande ville yépp bu ko defee ki yoroon Ndiaga Ndiaye nga daaj ko benn 7 places oto 7 places yu bees nouveau modèle yi nga xam ne day am confort am sécurité am airbag am lépp
yoo xam ne ay moins de 5 ans moins de 7 ans moins de 10 ans sax yooyu mën nañ koo jël di ci daw la nga daan am ci sa njaganjaay nit ku dugg yegg fay 100 francs nga yor 7 place ñett juróom-ñaar nit ñu dugg ku ne fay téeméer nga yóbbu ko fii jële ko fii yóbbu ko fii mais loolu c'est possible c'est possible bu ko defee doon ko rek da ngay nangu da nga naan ko sa njaganjaay bi dootu fi daw mais da nga naan ko dañuy jël njaganjaay bi gaare ko xool leneen luñ ca mën a def lu muy daw ci tali bi moom ñu jox ko oto boobu subventionné ko jox wàññil ko ci njëgu peut-être njaganjaay ba wala nangam ki mën naa xamul luñ koy defee mais fexe ba vraiment suñu transport bi ñu jëlaat ko en main même bu dul sax sécurité nit ñi sax xanaa innové sax dafa jot mën ñoo judd ci njaganjaay car rapide yi te cette place yi màgg ci di leen seen ñu judd ci seen kanam bañ dee bàyyi leen fi ñoom ñu continuer di daw oto yoo xam ne dabb daaxee nañ ko fu ne fil de fer ko fu ne yenn saa ngi gis benn njaganjaay jiitlanteeg moom ci kaw tali bi mu wengal la ko benn peer weng boo xam ne si ni kenn du comprendre et là la faute n'est pas kii dawal njaganjaay wala ki yor njaganjaayam di ci wër dépense bu mu jox ay njabootam mais la faute c'est à l'état bi leen bàyyi ñuy dawal oto yu am 50 ans ak 60 ans te jiimatu ut solution pour ñoom bañ mën a soppi oto yi ñuy dawal yekk ci beneen xar kanamu transport état boobu la ñuy joxat bi foofu. ñu ñëw ci beneen responsable bi mooy policier bi nga xam ne moom la oto yi di romb di dem yépp ay nit ay bakkan ba fees dell ñu daaj la benn 1000 francs wala benn 2000 francs nga ba oto boobu mu dem ku dee yaa ko condamné oto boobu ña fa nekk ñëpp yaa leen condamné ngan di responsabilité nga ci am mënoo taxaw oto laaj ko visite technique nangam ak nangam parce que oto yooyu man je peux pas croire que visite technique danañ ko am en fait. ban kan mooy gis cette place yi ma gis jiitlanteeg ñoom yenn saa yi ci tali bi ak ni ñuy dawee ni ñu wengee ni ñu mokkee nga xam ne tijji ko sax fil de fer ngay xëcc wala buum ngay xëcc yoo xam ne crochet ngay def nga ne am na visite technique ngan di responsabilité la gendarme boobu am ci képp koo xam ne faatu na ci oto bi la romb mel na njaganjaay wala ñu duy ko ba mu fees wala ñu mu wengalu ba nga xam ne oto bi li mu manqué bëri na ay faaram toj nan amul xaw ma liy glace xaw ma liy nettoyer pare-brise amul rétroviseur ñu yàpp ko ba mu nag ba mu nekk ca kaw ba nga xam ne si day défier la gravité en tout cas foofu police bi am na responsabilité mais bu ñu xeeb mukk choc-chogaan yu ndaw am yu amati ci biir dëkk bii nit ñeet dañoo am responsabilité ci nit ñuy jéggee choc yu bëri ñuy gis oto dem ba freiné oto mbëkk ñu tardil nit ñi embouteillage am ay nit a doon jéggi koñ yi ngeen gis ñu def fay doo daan bañ fees dell mu yàq carrosserie oto yépp c'est parce que waa koñ ba ñooñu nanguwul téye seeni doom nangu ñoo yar seeni doom yar boo xam ne si nii dinañ toog ci kër gi wala danañ éviter mbedd mi wala nangam ku ci nekk da ngay bëgg bàyyi sa doom muy lambar yi fu ko neex doo ko surveiller ay xale 2 ans nga bàyyi ko muy jéggital traversé foofu kat ñoo yey kat nag def fa ay benn koñu 200 mètres ñu def fa 50 doo daan te pourtant jaru ko bu ku ne yaroon sa doom yar sa bopp xool ni ngay jéggee xool ni ngay doxalee vraiment yenn yi du jar nañu am ci réew mi. encore une fois ma ñëwaat ci ñu yor wàllu transport ay signaux yu am solo lañ ko war a am signalisation dafa doo daan am nga defal fa nit ñi tableau doo daan fu nit war a jàll nga def fa passage piéton def fa li nga xam ne si moom mooy feu ndax xaalis a ngi dugg ci yeneen yu gën a ñàkk fayda ci wàllum transport bi te waroon dugg ci feu de circulation yi ni ñu tardé sax dafa ëpp. il suffit juste nga jël un avion wàcc beneen dëkk nga observer Sénégal comparé waat da ngay xool ne tardé nan benn période tardé boo xam ne c'est juste li ñu tardé mooy ay jikko yu ñaaw ak ñàkk a respecté suñu bopp ñàkk a jox suñu bopp valeur ñàkk a xam ñun lu ñuy peser pour ñun yu bëri jomb nañu pour ñun Sénégal fi lu bëri jomb nañu boo xëyoon ne dootoo gis car rapide doo gis njaganjaay pour ñun loolu jomb nañu. pour ñun xëy suba ñu am transport bu régulier nit ñi dem ci oto yu confort liggéey pour ñun jomb nañu te dara waru ñoo jomb fi dëkk yépp toll war nañ fa mën a toll
il suffit juste ñu reeru civilisé te gëm ko.